jëmmi Bamba daa meloo taaru teraglu baatinu Yàlla ak zaahiru yoneen la gàlloo jëmmi Bamba daa meloo taaru teraglu baatinu Yàlla ak zaahiru yoneen la gàlloo rafet ca biir ak ca biti cay Sëriñ Bamba sa lépp a jag man de Mbàkke nee naa ba jàmmi tey ak ëllëg moo di ki kay maye yaay jàkkale nañ koy wuteeg nañ koy maye foo dem ci àdduna ñoo ngi lay joobe say mbir sar na di way borom bu jawbe am na bu wér taa gën a wóor doon lu kilifa ni sugg si jàkk ak solu lu waay di wut bu dee lu baax na ñëw ci yow yaa gën di tab mu mën a doon ni ndoxum taw Samsul waraay yaa ko waxoon yonent bi ba mu def la xutbu ne yaa doon nabi yoonu géej ga xamal nañu bari lañu xamadi foo gis murit laajal mu wax la boo xamul us nañu ci sa géej te yàlla nan ci lab nabu ñu jën baate lu ne ca biir bi sab us nañu ci sa géej te yàlla nan ci lab nabu ñu jën baate lu ne ca biir bi sab Ahmadu nga tudd ca kaw ñoo ñaar la xam-xam bu wér Yàlla leen baaxe ba ñu xam xamitu ka man Ahmadu Mbàkke sa bos kenn du ne watta am man maay ki la mos te Mbàkke man xamuma nu ñu lay sante defal ma saa yéene tonu te mu bette du kuy delloo loxoy kese tàllal nañu sa yëpp a gën ci ñun leneen sant nañu ni Yàlla amee ak ni mu bindee Mustafa nii la jëlee leer def la ca biir nga doon safa mu jële yaayu Iisa dénk la ko ki gën ci mbooleem luy jigéen gërëm nga ko Maryaama foktil mu xinaat yaa ko waxoon hinda lazi lam yudraki yaa ko waxoon ba mu ñëwee ñu naan ko jaara Poroxaan muy duy mandiya ba ku ñëw tànk naan ba mu ñëwee ñu naan ko jaara Poroxaan muy duy mandiya ba ku ñëw tànk naan